waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom ñaar fukk ak ñett muy numéro 273 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole ci ay xaritam ñun ñëpp ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngat jikko par jikko ndax ñu mën a roy ci moom ndax ñu mën a am bëggeelu borom bi tabaraka wa taala ci dars yi weesu ñu ngi woon ci jikko jéggale tey ñu ñëw ci beneen jikko bu bees muy noppi ci lépp loo xam ne wax ju jaaduwul la làmmiñ wërsëg la woo xam ne yàlla daf koo defal nit ngir mu ciy wax lu jaadu di ci wax lu koy jariñ di ci wax lu koy indil tuyaaba ci lay tuddee yàlla ci lay kañee borom bi tabaraka wa taala ci lay digalee lu baax ci lay teree lu bon ci lay jànge alquranul karim ci lay waxe loo xam ne dafay defar ay diggante mbir yu bare bari ci yu baax yi ci làmmiñ woowu la koy defee waaye nag bari nay bàkkaar yoo xam ne ci làmmiñ woowu la koy defee masalan bàkkaaru rambaaj bakkaaru wax lu amul bakkaaru jëw bakkaaru seede ak neen yeneen yu ak mbir yu bare bari yoo xam ne làmmiñ moo koy def moo koy wax bari naw ay woo xam ne mi ngi ci nit ñi làmmiñ a koy feeñal bu làmmiñ tëjëw rek ay woow du feeñ mbañeel gi nga xam ne mooy dox ci diggante nit ñi di ci gën a bari bu nit ki noppeere waxul mën naa bañ a feeñ iñaanante gi bu dee ne nit ki dafa noppi waxul mën naa bañ a feeñ ak yeneen yu bari yoo xam ne ca xol ba la nekk waaye làmmiñ moo koy feeñal làmmiñ nag dañ ko war a sàmm ba nga xam ne du wax lu dul lu mu war a wax fu mu war a waxe mu wax fu mu wurta waxe nag mu noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag noonu la meloon aw làmmiñam foo ko daan fekk mi ngi ciy tudd borom bi tabaraka wa taala
moom ku daan bari lool lu muy tudd borom bi waaye daawul nangoo nag wàcc aw làmmiñam muy dugg ci safaan bi maanaam di wax lu mu wërta wax loolu da ko daan bañ. loolu tax Abdullah ibnu Abi Awfa radiyallahu anhuma wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan baril ak tudd yàlla di néewal ay wax yoo xam ne du wax yu tegu mooy allaxu mooy waxi caaxaan di guddal ak julleem di gàttal xutba ba te nee na daawul bañ a dox ànd ak jigéen gi nga xam ne borom këram daa faatu wala ki ñàkk ngir fajal ko aajoom maanaam nit ki bu amee aajo yonent bi sallallahu alayhi wasallam noo mën a mel mu bàyyi léppam ñëw dox ko fajal la sa aajo. loolu bokk na ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne mu yooyu la si woon mooy fajal nit ñi seen aajo di dox di ci aajo yi nit ñi. kon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo doonoon jikkoom mooy foo ko fekk mi ngi tudd yàlla wala ma ngay digle lu baax wala ma ngay tere lu bon wala ma ngay jàngale wala ma ngay def leneen waaye nekk di wax waxi caaxaan wala wax yoo xam ne jaaduwul loolu moom kenn daw ko ci fekk moom noonu la ko yàlla bindee moom yooyee wax mënu ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam munta jëw munta wax leneen loo xam ne tegewul ci dëgg yooyu ay mbindin la yoo xam ne moom noonu la meloon sax même avant muy doon ab yonent maanaam mbindin la ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. jëw mii da koo bañoon lool ba daawul nangu ab jataayam kenn di fa jëw da daan bañit ku tudd nit ci ab jataayam loolu nangu daawu ko nangul kenn maanaam nit toog ci ab jataayam naan ko diw de nangam ak nangam boo koy def mu lay tëjjal ndax loolu moom bëggu ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te saxaaba yi dañoo dem ba xam fu mu leen toll fu mu ko toll xam ne loolu bokk na ci yi gën a gaaw ci merloo mu réeréeréeréy moo tax ñu daawuñ ko ñemee def ci kanamam. ndiki noonu wax lu amul loolu boobu moom la gënoon a sib bu ko daan xam ci kenn day feeñ ci kanamam bu ko daan xam ci kenn ci waa këram wala dara ak koo xam ne daa wax loo xam ne amul day feeñ ci kanamam mer ma ba keroog kooka di tuub. loola bokk na ci jikko yam gënoon a bañ moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax lu amul ak yu mel noonu rambaaj waxi nopp yooyu jikko moom ab yonent da ko dul jege sax da ko dul jege maanaam day doon ku ko sore ndax ñoom yonent yi borom bi tabaaraka wa taala moo leen aar ci yenn jikko yi loolu mënu leen a dal mukk mënu leen a dal. yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan soññi nit ñi ci noppi googu ak sàmm seen làmmiñ ba nga xam ne du leen dugal ci guta mu di leen wan ne waa ñàkk sàmm làmmiñ bokk na ci li ëpp luy dugale nit sawara. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ak Muaaz ci ab xadiis boo xam ne dane ko xanaa duma la tegtal bunti yiw yi ne ko koor ab pakk la sarxe day fay bàkkaar yi comme ni nga xam ne ndox noonu lay faye sawara niki noonu julli waaji ci biir guddi gi mooy julli guddi mu ne ko xanaa duma la tegtal la nekk ca bopp mbir ma nag di kenu ba mu ne ko kay mu ne ko la nekk ca bopp mbir ma mooy lislaam dane ko xanaa duma la tegtal la nekk ca bopp mbir ma ak kenu ba ak jigéen mooy géléem li nekk ci kaw noonu jigéen boobu noonu ci kaw mu ne ko bopp mbir ma mooy lislaam kenu ba mooy julli jigéen ba mooy jihaad mu ñett yooyu ñoo ci ëpp solo daan ne ko nag xanaa duma la tegtal la nga xam ne moo dajale loolu lépp mu ne ko kay mu yonent bi daal di jàpp ci aw làmmiñam daan ne ko fexeel ba mucc ci kii kuffa alayka hada nee na ma ne ko yow yonent bi moo ndax ñun dañuy jàppe li ñuy wax mu ne ko
ina la sa njaay ñàkk rek loolu waxin la xanaa xamoo ne nit ñi seeni kanam diisu ko këpp ci sawara ludul dara këpp ko ci sawara ludul góobiitu seeni làmmiñ maanaam li ñuy wax moo leen di dugal sawara nit ñi la ñuy wax moo leen di dugal sawara li ëpp ci bàkkaar yi boo ko doon xool ci wax lay jóge bàkkaar yi ci bare bari ci wax lay jóge moo tax ki téyew làmmiñam ba làmmiñam defatul ay bàkkaar kooku moom la ko dese ci ay bàkkaar bareetul ndax bàkkaar bu tëj na bunti bàkkaar yi ëpp bàkkaaru yàq deru nit ak nu mu mën a ñëwee xeet bu mën a doon làmmiñ a koy def ki nga xam ne tëj na làmmiñam bay noppi kooka sàmm na làmmiñam kooku mucc na ci bàkkaar boobu ndiki noonu bàkkaaru jëw làmmiñ a koy def bàkkaaru rambaaj làmmiñ a koy def ak yeneen yu bare bari ku xooloon daanaka ñaari nit ñu xuloo ñu ne ñaari nit ñu xuloo léeg-léeg nag ay jëf dana ko waral waaye li gën a bari wax a tax ñu ci xuloo maam kenn ka dafa wax moroom ja la loo xam ne ci ak tooñ da caa am wala yu mel noonu xuloo daat cay am loolu mooy la ci gën a bari kon loolu lu mu lay tegtal moo di ne tooñante yi nit ñi tooñante seen biir la ci gën a bari wax a koy def nga jékki-jékki rek jël saw làmmiñ daal di koy jëmale ci nit ne moom moo def nangam wala moo wax nangam wala nangam ak nangam daal di koy tuumaal bàkkaaru tuuma tey xoolal ni mu bari nit ñi ni ñuy tuumaalante waxal sa moroom lu amul ak xeetu tooñ yi nit ñi tooñante kenn xamunum toll yooyu yëpp bàkkaar a koy def te yooyu tey mooy bàkkaar yi gën a sonal nit ñi li tax nit ñu bare bari di am problème mooy àq yi leen di topp ci seeni moroom te fekk àq yooya fan la leen jóge mooy ci wax moo tax kuy def jataay boo toog rek bàyyeendiku maanaam lu ñu wax rek nga daal di bàyyi sa làmmiñ mu dugg ca da nga yàgg dugg problème te doo ko yëg ndax kat jataay yu ci bare bari nit ñi sàmm ñu seenu làmmiñ da ngay gis jataay bi ñu daal di dugg ci diw daal di cay wax ba teer ci biir wax ja histoire bi daal di duggaale ci diw sàngam encore ñu daal cay wax ba teer bu ñuy paree daal di duggaat ci diw noonu la ñuy nekkee ba jataay ba jeex nga xam ne yow boo toogoon ci jataay ba di wàññi ñaata nit lañ fi tudd jëw leen ci ab jataay boo xam ne 1 heure de temps kese la da ngay yëg ne maanaam ñu bare lañ fa tudd ñu bari ñëpp dañ leen a jëw te biir jëw mooma mën naa doon jëw mooy ñu wax loo xam ne nit ka def na ko waaye ne mën naa dem nag doon duural mooy nag ñu fenal ko ndax ñay jëw lu bare bari léeg-léeg duñ sàmm seenu làmmiñ nañuy nettalee mbir ma mën nañ caa yokk ay mbir wàññi ci ay mbir tëggee ko noo xam ne ngir gën a ñaawal deru diw moomee bu ko defee daal di koy tooñ ci di ko duural am ñeneen ñoo xam ne moom dañoo nekk di waxtaan rek di reeloo nit ñi ñooñu moom ñi ci gën a bari ci ñoom aw làmmiñ wu dëggu lañ dul am ñoom dañuy ñëw rek di teg ay histoire diw daal ba mu demee nii mu def nii daal di wax loo xam ne lu xorom lay doon nit ñi ree ba daanu ñoom ree googu rek moo leen ci itteel la ñuy wax ndax am na wala amul même bu amoon sax fuñ jaar am yuñ ci yokk yoo xam ne mooy la ñuy reeloo nit ñi parce que buñ ko waxee nam amee rek li ci gën a bari mën naa bañ a reeloo nit ñi wala boog reeloo gu ndaw lay doon waaye dañ ci yokk ba nga xam ne indi ci yoo xam ne seenu fenteelu bopp la pour nit ñi daal di ree ñooñu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu tàng bu mu wax ci ñoom ne mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy nettali ay xadis ngir di reeloo nit ñi daal di baamu baat boobu mbugal ñeel na leen ba muy ñetti yoon loolu musiba la yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk a sàmm aw làmmiñ ak bàyyi làmmiñ wi rek muy dem kon xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu wax ne maanaam nit ñi dara këpp leen ci sawara lu dul seen góobi ci làmmiñ kon làmmiñ mooy li leen di yóbbu sawara bu ko defee yow mi sàmm sa làmmiñ nag
mooy tëj nga buntu sawara bu rée sàmm làmmiñ nag ka koy def ñaare bu ku mën a sàmm ay cëram lay daal di doon waaye koo xam ne mënoo sàmm saw làmmiñ boobaa moom ngay tooñ jaam yàlla yi dafay yomb. fii rek ñu wax fii lu am solo lu jar a bàyyi xel yow mi bëgg am ngërëmal borom tabaaraka wa taala nga ne da ngay wut xaritoog borom bi nga ne da ngay bëgg borom bi boole la ci ñim gën a bëgg buntu bi foo jaar nang ci bàyyi xel maanaam nekk nit koo xam ne da ngay sàmm saw làmmiñ ndax kat borom bi li gën a bañ mooy nekk nit ki nekk ci deri jàmbur yi di ci wax wala muy wax lu amul wala muy sosal nit ñi wala muy tooñ yii yëpp borom bi da koo bañeen gu jéggi dayoo wala muy jëw léegi nag bi nga bëggee doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala ba pare nag ne yii doo ko bàyyi ni ci nit ñi def rek nga ciy def loolu nag mooy yow xam nga la nga bëgg de waaye awoo ca yoon wax da nga bëgg doon xaritu yàlla da nga bëgg doon ku yàlla gërëm bu tontu bi bu ne mooy waaw te mu doon dëggu ci yow da ngay arrêté buntu boobu da ngay arrêté buntu jëw da ngay arrêté buntu yii nga xam ne dañ la ko aay ci saw làmmiñ waaye rawatina jëw ndax jëw mooy li ci gën a bari te jamono ji nit ñi ci bari dañ koo deful muy dara maam jëw daal jàpp nañ ne moom mënta ñàkk fuñ toog rek dañuy jëw dañuy wax rek diw sangam moo tax boo doon toog bu la yàlla mayoon ngay toog ci ay jataay di bàyyi xel kan mooy jëw ak kan moo dul jëw maanaam kan moo mucc ci jëw mii man nga ne man ngaa toog ci ay fukki jataay wala ñaar fukki jataay ñaari nit ngay am wala ñetti nit wala sax doo am nit da nga naan jataay sangam de boo fa toogee moom ñëpp a doon jëw jataay sangam kenn doo nga ca mucc kenn néew na nga gis nit koo xam ne mi ngi yar boppam ci jamono ji ci jikko boobu mooy jëw moom léegi daal li gën a bari ci nit ñi moom dañ koy def normal mel ne daal aayul wala araamul loolu nag moo leen di dugal ay guta parce que kooku ci àqi nit ñi la ñuy nekk di ci yóbbulu buñ demee alaxira fekk ko fa war koo fay duñu am luñ koy fayee ñu jël bakkaar yi nit ñoo ñu sëf leen ñu dem sawara yàlla nañu yàlla musal kon ki bëgg a xaritoog borom tabaaraka wa taala na doon koy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko bii mooy noppi ci fépp foo xam ne waroo faa wax foo war a waxe na nga wax la nga war a wax muy aw yiw subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي